mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaanal njabootam maa ngi nuyu personnel ñoo ñoo boot ci ginnaawam di nuyu Sénégal yi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye ci Pikine ak Soxna Ramasila di nuyu Soxna Gañ ci liggéey maa ngi nuyu Asfal sa yëmbal di nuyu le colonel Moussa Fall ak le commissaire Demba Sarr Cheikh Mbacke Ndiaye ñu ngi ko delluwaat di ñaanal wér ak gudd fan yàlla yokk xam-xam bu baax a baax a baax Cheikh Thiaw ñu ngi koy ziar ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye maa ngi nuyu le directeur du centre horticole bu Cambérène bi di ko ñaanal wér di ñaan yàlla taxawu xale yi ñu ngi nuyu njiitu réew mi di ko ñaanal jàmm di ñaan yàlla dëgëral taxawaayam te it lii nga xam ne daf ko yéene ci réew mi yàlla sottal ko jàmm ak équipe tey dañ ñëw ci la sécheresse oculaire maanaam bët yi nga xam ne dañuy wow bët yu wow sécheresse oculaire am na ñoo xam ne pour ndox génne sax ci seen bët problème la mu nekk lu doy waar nag loo xamante ni jar na taxaw seet bokk na ci li koy sabab jigéen ñi toll ci ménopause bu ñu nee ba war a arrêté njuru daañu jànkoonteeg jafe-jafe boobu léeg-léeg ñu ragal ci problème hormonal njóobeen yi nga xam ne aussi lunette yi ñu jot takk ndax aussi lunette moom dafa war a nekk loo xam ne docteur moo ko war a bindal mais am na ñoo xam ne bu ñuy jël verre correcteur sax dañuy dem rek ci marché bi jël sans ordonnance yooyu aussi léeg-léeg jafe-jafe yooyu mën na ko jur ñiy dëkk ci ordinateur dëkk di xool ordinateur wala écran télé lu bari mën na sabab jafe-jafe boobu ñiy tux cigarette aussi tàngoor woowu tàngooru cigarette sos ak saxaar si danay indi sécheresse oculaire boobu kon baax na suñuy junj mbir ñuy wax la koy sabab ndax nit ñi mën ko moytu ñi ko amagul it fexe ba du leen dal médicaments yi aussi li ñuy wax antihistaminique yi nga xam ne moom la ñuy fajee wàllu allergie ak yooyu ak lu jëm ci feebar asthme ak yooyu dina koy indi léeg-léeg antihypertenseurs yi ak antidépresseurs yi aussi mën na ko indi ñiy wàcce tension ak yi wàññi dépression mën na ko indi les pilules contraceptives pilules yi jigéen yi jël aussi pour bañ a jël ëmb dana koy sabab léeg-léeg kon yooyu baax ñu teg ci baaraam ak antalgique yi loolu jar na xam symptômes yi nag mën na yeex mais mën na ñëw par progression danay yokk ndànk-ndànk bokk na ci gène bi ngay am booy xool saa yu temps bi changé da ngay am jafe-jafe su tëbee sedd rek wala mu tëb tàng sa bët pour mu adapté wu lay nekk problème sooy dawal da ngay am jafe-jafe sooy lire da ngay am jafe lecture bu yàgg dootu ko nangu loolu jar na xam am na ñoo xam tax danañ ba pour ñu sëgg seen ordinateur lu yàgg dootul yombati wala ñuy xool télévision te loolu di sécheresse oculaire moo koy indi ndox dafay suuxat ni yaram bi soxlaa ndox noonu la bëti soxlaa ndox ñu siy bàyyi xel bu baax a baax a baax kon loolu jar na xam am na si ñoo xam ne sax bu ñu duggee si néeg bu ñu climatisé wala oto bu ñu climatisé dañu am problème ndax sécheresse boobu daañu leen indi nag ñaari tegtal benn bi mooy xobu ngoollañ mooy la ximee ña americana boo tibbee sa loxo ba mu fees da nga koy baxal ba mu baax nga segg ko di ko sëlmoo di si xool baax na si ñaareel bi mooy xobu rand mooy le Pilostiquement reticulata kooku soo ko amee xobu rand boobu di ko jël yàlla mën na la dimbali le Bohénia rand mooy le Bohénia reticulata boo amee aussi xobu ngigis muy le Pilostiquement reticulata kon Pilostiquement reticulata baax na muy ngigis soo ko amee da nga koy baxalit di si xool ndox mi di si xool baax na comme le Bohénia reticulata aussi muy rand baax na ñett yooyu boo si am muy rand bi wala ngigis bi wala ngoollañ di ko baxal di si xool yàlla mën na dimbali ba mu wàññi jafe-jafe yooyu
ngool lañ moom def naa lim mën si moom lépp luy laal bopp wala bët ak lépp lu laal fii mooy gis ak ngool lañ ñëw si mën waaw moo xam bakkan la moo xam bët la moo xam nopp la moom lu si am solo la. question yi ni ñëw tey ku njëkki daal ne dafa gént gis or waaw or de saa yoo ko géntee gis ko rek da nga nekk nit ñi jox cër maanaam da nga nit ñi jox considération mooy cër rek waaw borom tur da nga nekk borom tur lu baax la. ñaareelu question bi ñuy jeexale kii daal nee na biir buy daw a ko sonal ñaari tetal yu gaaw benn bi xobu ngeer la benn bi goyaab wala ngeer boo si am rek boo tibbee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si lii sa ndox 5 minutes nga segg di ko naan par genn wàll kaasu ndekki boo ndekkee boo aña bu dee xale muy jël kaasu ataay si kàttanu yàlla dana tàggu biir boobu ñu leen tàggu fii leen jox naa di seen émission jërëjëf